asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñoo ngi leen fi doon junju waxi Woré Sarr junju neel leen ko, defe naa ne nag ñëpp gis nañ ko, mi ngi ci réseaux sociaux yépp nag. ku ko bëgg a gis boo tàppee turam danañ la ko won. ab audio la wala vocal la boo xam ne bii ma nga cay wax yoo xam ne yii la mu fésal la mu feeñal mooy ndekee réew mi daal dañoo xumtoo ci suñu kaw ba noppi. nga xam ni waxi Woré Sarr mooy toog nañu daal ñoom fukki at ak ñaar yoo xam ni dañoo leen a dindi nguur gi ci seen loxo, ñuy yaakaar a dellu si nee na ñëw di ko waajal boobaak léegi ñu dikk bay yaakaar ne ñu ngi bëgg a agsi, nee na ñu bëgg a këpp seen yalwaan wu mujj it nag. ndax Woré moom xam na, moo ko wax ne keneen ku jël nguur gi da nga fi defaat lu jege fukki at, te moom yaakaar naa ne dootul gune, kon fukki at du ko fi fekk, wala bu ko fi fekkee du bari njëriñ. mu ne kon nag ñoom ñooñu doon toog di xaar daal seen yalwaan woowu bañ a këpp, moo tax ñu fexe ñoom nu ñu këppe carte yi, lambeer carte yi, jaxase ko, reporter élection yi, su ko defee dàq gi ñu dàq Karim Wade teg ko ci kaw am na nationalité France, juróom benn weer la laaj balay report bi ñu koy yëkkatiwaat fekk Karim loola teggiku ko mu mën a nekk seen candidat. yéen a matadi, yéen a yembadi. PDS moom suñu bañee lii ma wax leen ko wala keneen di leen ko wax mooy amul nit ku wayadi. mel na parti bi moom Ablaye Wade da koo jënd wala def leen a yilif moom leen, ngeen di ay jaamam wala ngeen di ay xaram, mu rëgët leen fu ko neex jëmee. matadi ngeen benn candidat imposé leen ko. nga xam ni ma nga ca Dubaay tëdd jàpp njàmburam, xawma Qatar. boobaak léegi wax sax du ko def daanaka, ndax man mu déggul wolof. gisuma fiit nag lenn loo xam ne lii lu am maanaa lu ñuy mën a askanele Karim. ngeen dikk daal di def benn deal ci deru askan wi. ndeke yoo jiiñ gañ ko jiiñ ak Karim wëlbatiku wax ji ñuy wax naan dañoo gerak loola lépp lu ngeen waxtaan ak Macky Sall la. ndax booba fekk na moom it mu ne ngéej nu mu reporter élection yi, parce que moom bot nañ ko ba benn tànk bi jëm kaw, dara desul lu dul ñu tër ko mu jaaxaan. mu jaar ci bunt boobu ngeen ko ubbil, muy seen njëriñ di njëriñam. loolu mooy wax ji nga xam ne moom la waree wax, il faut que ñu def ay pexe pour reporter élection yi. nga xam ni yéen su fekkoon ne da ngeen di ay nit, àddina ak nguur ak pal da ngeen koy dindi ci seen xel. nit bu àggee ba am juróom benn fukki at ak nangam, dundam gi yépp mu nekk ci liberté di cacambal, lu mu gàtt su naree texe li muy def mooy jéem a dabaatal te wóoru ko, ndax dee moom waxtu wu ne lay ñëw. waaye au moins nga tuub jéggalu sa borom, li des ci sa dund nga consacré ko yàlla ak jaamam ñi.
nga naan dama sonn 20 ans duñu ko toogaat yoo xam ne ci coono ngay nekk ci ñàkk ngay nekk. waree segam yow yaa sonn masa askan wii nga xam ne Ablaye Wade moo tas seen yaakaar ci lu wér wallahi awma ak Ablaye Wade problème waaye jëfam yi mu jëf laay wax duma ko sosal dara jomb naa loolu. Macky Sall ñëw jekkali leen di leen mbaañaxe guddeeg bëccëg sagam yow yaa sonn masa nit ñi sagam yow yaa ñàkk masa askan wi nga xam ni ñii nekk ci nguur te nga bokk ca yow da ngeen di naan seen deret ñoom ñoo sonn ñooñu ñoom ñoo xiif ñoo ñàkk. koor a ngi jege daaw rek ci weeru koor su ma juumul waree moomu député la ba tey xumtoo ngeen fi 20 junni nee ngeen suukaru koor ngeen ko doon joxante seen biir loolu waxoon naa ca. ana député jël suukaru koor lan ngeen ñàkk ñu jël ay millions jox leen. quelques rares parmi vous buñ doon wàññi député yi ci jub député yi ci liggéeyal askan wi député yi ci am njëriñ suñu nee benn ñaar ñett bala ñu ne fukk taxaw ñi ci des ñépp su doon ci réew mu normal paanu mbalit ya leen di sànni comme des sangsues amulu leen nit ñi njëriñ. Vous êtes en train de vous battre à l'Assemblée comme des chiffonniers di saagante di dóorante di xasante di tàncante di gasalante soo demee sax yéen a ngi xërëmante boo demee yéen a ngi liggéeyante parce que yéen jombatu leen dara. yéen ñi nga xam ne yéen a def deal boobu tàmbalee ci yow moomu wore nga xam ni wor nga yàlla wor askan wi. su ngeen doon ay nit dootu leen nelaw guddi ndax doomu jàmbur yii ñu mujj a rey seen deal boobu moo leen rey parce que yéen a jañse Macky Sall ci mu reporter élection yi ci loo xam ne yoon mayu ko ko ngor sax mayu ko ko waaye la Ablaye Wade waxoon fa mel na mi ngi bëgg a doon dëgg ba muy dàq mbay peex. wax jooja wallahi ba mu ko waxee metti woon na ma lool parce que man mënuma dégg wax ju ñaaw mënuma dégg tuuma mënuma dégg ay xaste mënuma ko supporter waaye wax joojee di raam ba agsi tey jii loolu Ablaye Wade waxoon dey sama xel tey na ci man. kon yéen vous répondrez devant Dieu et devant l'histoire su ngeen doon ay nit ñetti fan yii xale yi dee da ngeen di jël lépp teg ko ci suuf yéen ngeen dem tuubi jéggalu seen boroom tourner page politique nekk ci leneen waaye du ngeen ay nit. xasaawatul qalb moo leen dal seen xol yi dafa wow seen xol yi ñoo wow boo demee suñu borom daf leen def xatamallahu ala qulubihim suñu borom moo tàppe seen xol yi ba fasu leen yéene tuub deltu ginnaaw yu bare ci yéen fi mu ne nii dootuñu ay gune ñu ci bare faf dañoo faf wéradi kon waroon ngeen a xalaat dee te sëpp seeni jajj moo gënoon ci yéen. su dee dialogue bi nag moom pour reporter élection la ma waxoon démb rek bala ngay dialogue moom am nay préalable boo nee nit ñi kaay leen ñu dialogue liñ la war a jëkk a laaj mooy lu ñuy dialogue lan la ñuy dialogue foofu nag fa la ñuy xamee luy dialogue masalan tey wax naa ko sama benn xaritu benn bakkan yal na yàlla yàggal taxawaayam ma ne ko su nit ñëwee ci sa buntu kër fekk la nga taxaw mu ne la dama bëggoon ñu waxtaan nga ne ko bismillah mu ñëw
nga ne ko luy waxtaan wi mu ne la sa doomi bàjjan bee laa bëggoon nga dem gisal ma ko mu fase jabaram ma takk ko looy def da ngay reetaan jàppe ko dof. kon première question bi mooy lan la ñuy dialoguer lan la ñuy dialoguer lan la fi Macky Sall mën a wax ci dialogue su dee loolu la. su dee tamit kaay leen ñu dialogue pour ñaawteef yi fi xewoon ñu gas ko suul loolu itam kenn du ci dialogue kenn du ci dialogue. gis naa fi nag ñaar kenn ki France 24 ko invité ndeysaan dégg naa amoon na fi diplôme daaw quel diplôme koo xam ne ki sujet verbe complément rek mënoo ko sujet verbe nous sommes mal bâtis nous sommes mal lotis président assemblée nationale français mënoo ko làkk ak keneen ndeysaan le fou du roi benn xale bu nekk Thiès taxaw ci mbedd mi yor fital xanaa fi nga bokkal a may loolu ñi nga bokkal ñoo tax nga am fitu yor fital ci biir Thiès di jaagu mbaan xale Thiès yee la ko may. nañ ma wax appel à la violence tey moom laay def bés bu génnatee yor fital ci mbedd mi wut leen ni yat dóor ko ba mu sedd guy ngeen dem seen yoon. ku yor fital di ko trimballer en plein public surtout ci jamonoy risque ak danger yi ci ne bu ngeen ko karee ba jàpp dóor leen ba mu nooy parce que yabaate dafa war a am limite. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.